gis nga Abdou Karim Gueye xum xaq yow bul ñu fontoo dégg nga sa duul yi nga nekkee nga wàññi ko fii ñu la gën a teppeeku ñu la gën a xotteeku ñoo fi nekk ku ñu nday fontoo yow kan moo nangu ta liggéey ban sénégalais moo nangu ta liggéey. Naby Vision. sénégalais yi nekk seen place di liggéey nga naan sénégal nangu noo liggéey kan moo ñu gën a nangoo liggéey mënoo bàyyi sa fen yi da nga fay ko mas gis sénégalais mu ñàkk jom fii ci réew mi ba ngay wër di fen fii naan ay nangu ñoo liggéey yow yaa mën a fen kan moo ñu dàq liggéey ku ñu dàq liggéey daa am fii ci Afrique nga naa man nii wala naa ana fen bay bëgg a dee bu ñu waxee yow lan ngay liggéey wër di taxawaalu di wax bañ Sonko yow lu ne nga dugg ci koo àndal bañ ne nii nga bàyyi ko dem ci keneen di wër di fen di dajale kan moo ñu gën a nangoo liggéey sénégalais yëpp a ngi liggéey yow kay yaa liggéeyut dama nga uti liggéey waa yow soom nga torop waaye bu ñu fàtt waa yow fii koo fi tontu leen noq ba ngay bëgg a dee gënoo fa réew nit ñu ëppoo leen doole fii kenn nëbbutu fi dañuy jàkkaarloo koy wax ak yow te koo fi tontu leen noq ba ngay bëgg a dee réew da ngay reewantalu kese ñu la gën a xotteeku doo nga fi nekk kay dof lu ci kaw nit ñi. ngay xurum xaq yow li nga wax seet nga ko yow Guinée dèjà identifié nga leen ba pare ndax bi ngay wax ci sa biir wax Guinée nga jiital da nga ni Guinéen yi waaw kon ñoom dèjà am na fuñ bokk Guinée yooyu nag nga ne na leen may jàmm dañu war a dund biir Sénégal parce que économie Sénégal ñoom ñoo ko yor yow boobu nga ñàkk fayda yow ak ñu mel ni yow boobu lañ ñàkk fayda parce que République de Sénégal bu ñu demee ba suñu économie di nekk ci loxoy étranger boobu lañ ñàkk fayda googu nag yow yaa ngi ci biir nga ne am nañ diine am nañ lislaam te alxuraan bu baax bi ci biir Sénégal ñun ñoo koy jàng Abdou Karim yaa mën a fen dëgg-dëgg yaa mën a duul yaa mën a fen. Naby Vision. Guinée ba mu daj laa wax Guinée ñoom xawma ñaata millions d'habitants lañ mais ñoom ba ñu daj laa la wax daaray Poroxaan ju sëñ Moustapha Bassirou bu Touba kese daara yi soxna yi jaara yi di jànge donc mën nañoo jàngal waa Guinée ba mu daj laa la wax daaray Poroxaan ji maam jaara mën nañoo jàngal waa Karim ni nga mën a ndey duul ndeyam nga naan ay noo alxuraan bu baax bi sax ñoo ko jàng yaa mun a fen fii ay kàngfoo di nekk fi nga naan fële fële ñoo jiite si jumaa yow seytaane nga ku seytaane ndeyam nga rambaaj bu ñaf sa ndey nga yow rambaaj nga quoi yow Karim xulum xaq yow ay jaxasekatu nit nga yow seytaane nga bu mën a duul sàcc ñu sa kayitu baay wala sa kayitu yaay wala sa kayitu doom moo tax ngay wax li ngay wax waaye police day sàcc suñu kayitu doom yi di ko jël di ko jox seen ay doom ñun ñu ngi kaas seytaane nga ku ñaf sa ndey nga man bëgguma saaga sax quoi mais yow dëmm nga quoi yow. xaw ma Abdou Karim xuuru xaq xaw ma Abdou Karim xuuru xaq yow Sénégal yaa fi gën a naafeq Sénégal yaa fi gën a naafeq yaa fi dàq fen de un boo ne Guinéen ñoo développé Sénégal ay kàcc la ci ban côté lañ ko développé parce que dégg nga commerce dëkk bu doxee Guinéen la parce que ñoom ñooy liggéey Sénégal yi kan moo leen dàq liggéey beneen bi Sénégalais ñooy investir bi Sénégal pour Sénégal dem ci kanam pas les Guinéens Guinéens ku ci am ñu ci bëri bokk 90% yi bu ñu amee seen dëkk lañ ko yóbbuwaat fa la ñuy investir te duñ économie boo xam ne bu baax la ci dëkk parce que dëkk boo fa nekkee da nga koy développer ci côté yépp ci fi ngay dëkk ci li ngay lekk ci li consommation bi dafa am solo te Guinéens gis nga seen façon de consommation bi ñu def Sénégal c'est pas normal beneen bi ci côté diine nee nga Guinéen bu fekkente ni diine ji ñoom ñoo ci mën mais yow ban yebeel sax nga ñu yeb Sénégal depuis kañ la xam diine depuis kañ la diine dugg Sénégal 11e siècle ba tey nga ni Guinéen ñoom ñoo dikk apporter ñu suñu diine ñoom ñooy pratiquer diine bu normal jàng alxuraan bu ne yow da ngay kaan alxuraan ju neex mooy diine te sax sénégalais yi dañoo am seen alxuraan ju neex ju ñuy jàng nga waroon ko mën a yëkkati ci kaw lépp mais boo jëlee beneen askan di ko gënale ci ay sénégalais te ñu nekk minorité ci ñoom donc nekk seen biir mu am sujet yoo xam ne mi ngi dox seen biir un peu sensible nga dikkaat ci beneen côté di xam taal bi affaire naafeq ngay jaay te da nga ni umra nga jóge màkk nga jóge xoolaatal sa bopp bu baax sa communication dara baaxu si su fekkee te nag li ngay wax ni yépp uniquement pour ñi nga xam ñoo toog ci nguur gi ñoo la sonal donc da ngay amee beneen méthode booy xeexe mais méthode bii nga jël baaxul yi nga wax yépp ay fen la parce que ñi ngay comparer di défendre Guinéens yi uniquement pour am beneen sujet boo xam da nga ko wëlbati xeexe ko pour ñi nga xam ñoo nekk ci état bi te duñ la ko may xoolaatal sa communication li ngay wax dara du ci dëgg Guinéens yi développé wuñ Sénégal Guinéens yi du ñoo pratiquer diine Sénégal comme ni mu war a Sénégalais yi am nañ seen façon de dund diine bu ñuy dund boo xam ni satisfaire nañu
donc yow boo xeebee sa bopp ba li ngay dund si sa diine te yow sax da nga xamul diine li ngay incarné ci diine xamoo ci dara c'est ça le problème donc buñ lay tontu dañ lay tontu ci tontu bu ñàkk solo boo xam ni fi sa gis-gisu diine toll rek foofu lañ lay tontoo parce que sa gis-gis ci diine soriwul moo tax yu ci bëri nga koy wax te doo xam da nga koy waxee. ci maire yi bu ñu jëlee ay papier jàmbur di ko jox keneen kan moo leen ko jox Pël Fuuta est-ce que Pël Fuuta ñoo dem ci maire yi nekk fa jël seen papier jël papier jàmbur di ko jox papier sénégalais di ko jox ay Guinéen te ay nit yu diñ lañ gëm seen liggéey gëm yàlla ñooy jiite ci jàkk yi ñooy jiite ci yow moom xam nga lu gën a bon moo la dal mooy nit ku torox ba pare yéene ko askanam yow looloo la dal yow boo demee bay taxaw di défendre Guinée yi di xas sénégalais yi yow da ngaa torox dangaa nekk nit ku bon te réew mi pour sénégalais yi la du pour benn étranger bu yëg ni dañ lay bundu xatal wala ñi ngi lay xatal ci réew mi da ngay nibbi sa dëkk kuy wàlle yaa ne ku ne sa kër baay daa tëggul dem leen toog seen dëkk yéen ngeen ñëw ci réew mi du ngeen fay impôt ba pare di jur teg ci di xëccoog ñun réew mi ba pare ngeen di naan da ngeen bëgg a nekk président pour jiite gi Sénégal ci ab étranger yéen ñun loolu duñ ko nangu loolu ñun sénégalais yi rek duñ nangu loolu noonu ndax imagine toi tey yow bu yéen seen waa comme sa waa dëkk yëpp buñ dawee seen dëkk ñan ñooy defar seen dëkk yéen wala yéen da ngeen a bëgg a gën a nekk ay pauvre rek di dem ñun nag sunu Sénégal gii benn étranger duñu ko yàqal te képp ku fi taxaw ñu di défendre étranger yi bu ñuy génnee étranger yi dinañ la ci boole nokk la ca xaj pour muy leer boo jigee di wuyob activiste boo xamante ni si ni yow nga ne ñun duñ liggéey ñoo la tane ñu ñuy xëy di taaba yow mi nga xam si amoo métier yow Abdou Karim looy liggéey yow liggéeyoo di goro yatoo puusoo paasoo defoo dara jabar sax biñ koy takk dañ laa corriger yow pour takkal la jabar ci ponkal magum jëmm bu ne léegi bi xale bu jigéen bi demee ba xam ne yoroo ñaari daje daf la faa tasaat sëy bi xale bu jigéen bi sax moo la takkoon tasaat sëy bi yow am nga looy wax da ngay défendre ndere yi loolu nekk nit lii moo tax naafiq baaxul lii moo tax réew mi du avancé bu ñii di gas ñii di suut kañ la réew mi di baax kañ la réew mi di baax. Naby Vision. salaamaaleykum nuyoo siyaar maagal ci loo leen nekk maa ngi jàmm le patriote maa ngi si jàmm alhamdulilah man de waa ji laa xamut Abdou Karim Gueye xuuri xar yow lan mooy sa problème yow bu ñuy wax wàllu liggéey da ngaa war a noppi ñun xamuñu looy liggéey ñun xamuñu ko de ñun moom loo mën di wax it ñu ngi sunub liggéey bu ñu boolee wax ak lii itam ñu ngi sunub liggéey yow moom liggéey la nit ñi xamul xanaa wër di wax rek wax bi ngay wax nag amoo ci xam-xam bari nga wax amoo xam-xam mooy lool ay waay Karim kuur xar ngay noppi te sa combat kenn xamul looy combat ñun bëggee de nga naan alxuraan nii alxuraan naa te ak liif fanaanul sa bopp bi ak liif xamoo ko mbir moom boo ci melee ne day fi da nga cay jéem a gëstu sax ba xam ci dara yow xamoo ci alxuraan dara tus xamoo ko ci saaru jub sax mënoo koo tari dimbal noog alxuraan waroo cee wax ndax xamoo ci tus nga ne alxuraan ju baax ci sax ndara yi ñoo koy jàng Sénégal fii Naby Vision. xanaa kon moom bu ñuy def concours alxuraan ci monde bi moom xanaa ñoom duñ dem dama yaakaar ne xanaa duñ dem de tajwid baag maxaarijul xuruf baag ak lépp rek ak mbind maag lépp rek incha allah Sénégal lay ñibbi si chaque jour wala sénégalais moom ñi koy jël moom du ñu ay sénégalais ñi koy jël du ñu ay sénégalais bëgg nañ na nga won benn concours alxuraan buñ gañe nga ba nga mën leen a wan ne la ñoom ñooy jàng alxuraan bu baax bi wala dañ dul participer xanaa ci participation bi ñuy def récitant Coran bi nga xam ne dañ koy def chaque année te Sénégal di ko ndaar kàjjoo rek Sénégal moom ko jàng alxuraan ba dëkk fi yaakaar naa ne boo yëkkisee fii xale bu ndaw bu juróom-ñaari at moo lay loo ci mon rek moo la koy dàq rawatina fa la ñuy wax Touba Mbàkke nag waaw nga xam ne moom lu fi taxawaalu boo ko naan coppet waaw sëñ Touba mii nga xam ne moom la moo wax ne yàlla moom loo na ko alxuraan te chaque jour mu koy wane waxu ko rek yem ci da koy jëf bàyyi fi ay nit ñu continuer loola ba alxuraan fu mu nekk ñu jël ko andi ko Sénégal kon li nga wax foofu du dëgg ay fen la Naby Vision. ay duul la
Sénégal kon lu tax man gars yi di leen jox xam naa prix yi leen di jox dañ leen a ragal ba ñuy dem ci naar yi di ko fa jël di dem monde entier di ko fa jël xam naa gars yi dañ leen a ragal xam naa moo tax ñu leen di jox prix boobu loolu ku ko gis di wax ne alxuraan ju baax ji maanaam ñee koy jàng kon alxuraan bi sénégalais yi di gagné daal ci monde entier bi moom alxuraan boobu baaxul yéen nag bu ngeen amee beneen alxuraan ngeen wax nu bu dee beneen la moom ñun soxlawuñ koo gagné bu dee bu yàlla bi nag bu téereb suñu borom bi nga xam ne ñëpp ci lañu tënku boobu moom Sénégal a ci jël pee moom ba fi may waxe yow nii waaw ñoo nekk champion bi ba fi may waxe yow nii instant bii nii 2024 bi ñooy champion bi kon yow alxuraan bi ngay wax man xamu fu mu nekk wala da ngeen koo créé wala nu mu demee noonu alxuraan bu baax bi daal moom xam naa Sénégal moom bi monde bi d'accord jullit yëpp jullit yi d'accord ci ñu bari ñu koy defee ci réew yu nekk di ko def ci àdduna bi Sénégal mooy première fi mu nekk moo fa taxaw de moo ne ci première position ba de beneen alxuraan nag moom booba mën ngeen a jël ñun soxla wuñu waaw yow Naby Vision. liggéey bi ngay wax nag yow moom ku ne war naa wax liggéey ba mu des la ndax yow gisuñu looy liggéey wax rek te wax li ngay wax maîtriser wu ko xamoo li ngay wax boo dikkee di ŋàññi nangam lii di woote lu diine te boo jógee musóor sa bopp bi xam nga li yàlla wax ci kuy musóor góor guy jigéen lu xam nga li ci yàlla wax boo ñëwee takk sa bopp bi noonu musóoru yow dara nga gëmut tus gëmoo ko wax ju bari rek di telli nag teg si xamoo fooy teg sa tànk demal nga dem wuti liggéey ba pare ngay soog a wax Sénégal yi ñu ngi liggéey ñun dañoo ngi liggéey te suñuy vidéo boo ko dégloo nga xam ne ñun chaque jour fa ñuy nekk di liggéey sax la ñuy defee vidéo yi moo tax bruit bi di bari nga xam ne kon ñun ñoo ngi ci liggéey ñun yow nag fa ngay liggéey fa ngay defee vidéo moom tekk lay def kenn du gis benn bruit kenn du ko dégg te xamee su la ak looy liggéey xanaa lu wër di wax di fen rek di kaas rek waaw li ngay kaas moom xam naa ne du tooy moom li ngay kaas du tooy de fi mu ne nag fa ngay mujje ji mooy ni nga mel nii rek nga xamante ne bii sa waay say waxi dof la waxi dof daal ngay mujje rek Naby Vision. fi mu ne moom da ngaa tëlbati yow li gën a metti ci gën a bon ci doomu aadama moom nga yor mooy sa xol bi moo baaxul sa xol moo soxor sa xol bi moo soxor loolu nag moo lay rey moo tax booy wax di xëccu nangam nii yàlla moo la nattu ci xol bu bon xol boobu nag dina la lekk ba nga jeex tàkk waaw bala ngay wax kenn mu dem liggéey da ngay dem nga liggéey bu ñëpp melee ni yow waxuma la ndara ñi waaye ku nekk dina ñëw jël Sénégal parce que yow liggéeyoo waaw liggéeyoo waajoo liggéey rek li ñuy def ku nekk mën na ko dem jël mbedd yi occupé teg seeni place fu ne jël as puus wala yor ab layu def ci ay tàngal ak ki soccoo ki juróom loolu ñëpp a ko mën waaye ñun sunu bët daa jël foofu dafa jël foofu moo tax Sénégal bés bu tegewoo ci yoon énergie bi dañ fi ñoom dinañ fi génn parce que amuñu beneen liggéey à part lool bu dee ci wàllu beneen liggéey bi la bu Sénégal tegoo ci yoon am na liggéey yoo xam ne bii kenn waru ko fee liggéey ñu ngi dugg ci cag-cag yi loolu dafa war a daj Naby Vision. bu fekkee ne sénégalais yi jóg nañ bu fekkee gouvernement bi def na liggéeyam bitig yii dinañ créer ay bitig comme ni ko ministre bi waxan ñu kon sénégalais yi dem fa di fa jaay voilà indiwaat Sonadis koo xamante ne bii chaque sa weer ngay am li ngay dugg nga dem dugg ko fa ñëw teg waaw créer ay boutique yoo xamante ne bii comme saaru magasin lay doon yooyu yëpp ñoo ngi ci kawam ndax dañoo bàyyi woon suñu kii bi bàyyi ko espace te ñin ko bàyyil wóoluwul leen moo tax dañ ko war a jëlaat ak sunu loxo lii moo waral coow li nag yow bu fekkee da ngaa bëgg ci yow bu ñëpp mel ne yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy daw seen combat benn ci yow liggéeyoo waajoo liggéey yow jaayoo jëndoo amoo métier jaayoo jëndoo amoo métier embauché woo kenn embauché wu la yow bu ñëpp melee ni yow moom Sénégal moom du am benn liggéeykat ba pare
nanguwoo liggéey xam naa nag foofu moom marché nga fi bëgg rek marché da ngaa bëgg jàpp ci combat bi gars yi jàppale la di la jox xaalis waaye dañoo nay de ñoom duñ jox kenn xaalis dañoo nay de mais moom nga dem toogi boobu marché baaxul de boobu liggéey nga bëgg boobu liggéey doxul de duñ jox kenn xaalis ñoom dañoo nay de bu doon sénégalais sax ñu ne kii mi ngi nii jàppale combat bi nañ ko ketal nangam lii yow kenn du la ketal de ñooñ duñ la ketal de duñ la jàppale waaw te boo leen jàppalee ban jóg nag yow la ni njëkk a taxaw fii di la xas te bu ñuy xas sénégalais yi ci nga bokk te chaque jour ñu ngi xas sénégalais yi di leen saaga yow nag xam naa noom doo sénégalais da nga fee juux rek xam naa yow sax bu est-ce que bokkoo ci ñoom sax est-ce que doon dereng sax yow mii ni nga mel nii dereng nga de Abdou Karim Gueye yow ku la topp sa juróom-ñaari maam yaakaar naa ne est-ce que doon dereng sax wala ngay beneen étranger bu dugg ci dëkk bi lii tax étranger yi dañoo bari étranger yëpp nag ñu ngi feeñ benn par benn waaw koo dégg ñu leen di kaasa rek boo toppee juróom-ñaari maam daw làqu la étranger la fi moo tax bëgguñu coow li jóg kaw waaye dina jóg de dëkk bi nañ ko teg ci raay yi bañu nu kenn ñëw fi bañu nu kenn dugg fi waaye dañuy defar suñu dëkk lu yoon kenn dul ko fi def lii kay wax dëgg si yàlla warta andi coow ci nit ku jub ñoom ñi bëgg dëgg sax xam na ne li ñu wax dëgg la parce que seen dëkk boobee ñu nekk loolaa fa am bëgguñu kenn ku leen ko yàqal dañ faa teg yoon am la fa luñ fiy bañ am luñ fay tere ñun nag ñu ne dañ koy def suñu dëkk ngeen nii taxé lu nekk dañ koy def suñu dëkk ngeen nii taxé lu nekk bu fekkee loolu mooy bon de moom ñun ñëpp a bon man de bokk naa ci ñu bon waaw parce que kër sax boo ko yoree da nga am ay règlement yooyu teg ak a teggi waaye doo bàyyi kër gi lu neex waaye def fu mu neex waaye jóge dugg nga ne borom kër nga boo koy nekkoo borom kër nekkoo borom kër de borom kër kay moom mooy xool li nga xam ne bii jaadu na ci kër gi ak li nga xam ne mooy ñoŋal kër gi mu koy def waaye koo xam ne day bàyyi laisser aller lu ñëw